dañuy obligé dem ñibbi du ma yóbbu samay bagage parce que 12 colis laa dugal 12 colis xam nga ñaan lañ ma ci fayeeku 10 millions. 10 colis 10 millions lañ ñu fayeeku ci en tant que jigéen buy liggéey mais lii dafa métti lu ne la ñuy daj ci aéroport bi dama lay wax ku ñëw ñu bàyyi la nga jàll. ku ñëw ñu bàyyi la jàll mais man bu desee ci man lan laa def sénégalais te man damay bégal sénégalais au fond te man du ma bég su ma jëndee sama bagage damay sonn ñaata fan ma nekk ko ci àll bi sonn bàyyi sama njaboot ñëw ñu jël samay bagage teeku di ma laaj 10 millions ci 12 colis ñu may laaj 10 millions dama obligé gedd bagage yi bàyyi ko fi loxo mais vide laay ñibbee sama kër waaye am yàllaay buur ñàkk yàllaay buur yi ma féret bu ñëwee du tee li ma ko doon jaayee laa koy jaayee lu am ma teg ko ci loxoy yàlla te bañu ma ci dara bu leen neexee ngeen topp ma ba jusqu'au bout bàyyi naa leen ak yàlla waaye bu fekkee jomaay mi ngi may dégg wala Sonko maa ngi leen di ñaan ñun jigéen ñi sonn nañ ci aéroport yi lu ne lu mettital bu ne lañ ñuy def mastama man mi nga xam damay xëy di liggéey bàyyi sama njaboot 11 colis ñu ma ciy fayeeku 10 millions damaa am 10 millions yu ma fay ci 11